salaamaaleykum. waaw ñu peut-être xaar tuuti ñenn ñi dugg si. waaw 16h jot na mais ñu xaar tuuti rek ñenn ñi dugg si doog a mën a commencer direct bi quoi. salaamaaleykum Mohamed ziar nañu bu baax. salaamaaleykum sama gars yi 16h jot na nag mais ngeen may ñu tuuti rek yenn gars yi dugg si ñu mën a commencer direct bi quoi. bu fekkee am na ay problème de son wala ay problème d'image surtout bu leen hésiter ngeen mettre ko en commentaire ma xam ne may ajuster quoi. sama gars yi may leen ma tuuti rek une minute rek ñu démarrer waaw une minute rek ñu démarrer. ni ma ko waxee woon léegi rek bu amee problème mu son wala problème d'image bu leen hésiter mettre leen ko en commentaire ma xool nu ma koy joobee quoi. ok plus que 30 secondes rek plus que 30 secondes ñu commencer plus que 30 secondes. ok bon on commence peut-être ku ñëw dab ñu. salaamaaleykum sama gars yi waaw ziar naa leen ñëpp j'espère que ñëpp yéen a ngi am jàmm waaw ku ci nekk fekk nañ la fi nga toog ne la jàpp loxo waaw nuyu la nuyu bi nga xam ni moom mooy nuyu bi gën a sell di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw tey rek dañu bëggoon ñëw taxaw def benn taxaw seetlu ci ay mbir yi nga xam ni xew nañu ci biir Sénégal xew ci bitim réew te mu war a tax ñun ñëpp kenn ku ci ne war a xool sa comportement yow parce que li may wax déjà ci man la jiitoo ci man lay njëkkee ba pare doog a génn dem ci keneen waaw parce que nit balaa ngay jéem a defar keneen da ngay defar sa bopp ba pare boo defaroo ba pare amaana defar googu nga ci def nga defaru noonu keneen dana ci baax. juste fi may commencer mooy gisoon nañu les publications yi nga xam ni ñoom ñoo ñëw bon que ça soit mu nekk statut wala mu nekk story Snapchat gis naa ko WhatsApp Facebook Instagram gis naa ko sax like ak TikTok autant pour moi excusez-moi. waaw gis naa ko sax like ak TikTok mooy policier bi ni mu reyee George Floyd ci loo xam ne wax dëgg yàlla jaarul yoon tegewul ci yoon ñu koy déplorer nag wax dëgg yàlla parce que à chaque fois da nga gis ni noirs yi même bu fekkee c'est pas ñoom nekkul loolu lañ ci jublu mais c'est l'impression que ça donne dafa mel ni comme si dañuy jéem a sous-estimer wala dañu jéem a toroxal loolu nag yoon la monde entier bi wax ci. même bu dul ñun rek que ça soit Sénégal wala Afrique yëpp ci war a wax dëgg la États-Unis la xewee mais ñëpp war nañ ci wax waaye loolu dafa tax wax dëgg yàlla am ay questions yoo xam ni dafa ñëw ci sama bopp waaw ndax j'ai du mal à comprendre certains trucs ndax instant bi nga xam ne rey nañu
George Floyd États-Unis policier bi rey na ko ñoom def nañu li nga xam ni moom moo leen war mooy population bi en fait def nañ leen war sànq rek maa ngi seetaan seeni manifestation mi ngi am ba léegi nii ba ma ko seetaanee ça ne fait même pas une heure de temps seen manifestation mi ngi am ba léegi comme ñoom kenn ku ci nekk def na li ko war ñi ngi génn ñi ngi manifester parce que rey nañu seen doomu réew et tout waaw kon ñoom ñi ngi def leen war dëgg la nag ñun def nañu lu ñu war parce que ñi ngi koy mettitlu ni nga xam ne noonu lañ ko mënee parce que peut-être mënuñu ci def suñu doole parce que amuñu doole bu ñu ci def liñ ci mën mooy mettitlu ko ci wax dëgg la mettitlu nañ ko ci wax mais dafa am ay questions yoo xam ni daf ko soulever ci sama bopp bi et ça me taraude depuis quelque temps dama ne woon nag man il faut que ma partager ko ak nit ñi waaw ndax man li ma jaaxal mooy pourquoi les Sénégalais se font toujours emporter par le tas man loolu daf ma jaaxal dafa nekk lu ma jaaxal dama koy def remarque toujours à chaque fois bu dara xewee waxuma ci biir réew bi de ci biir réew bi sax waxuma ci mais ci biti réew bi à chaque fois bu fi dara xewee rek Sénégalais yëpp dañ ciy saf-sap mel ni seen doomu bàjjen la daal ñëpp ci saf-sap te bu fekkee am na loo xam ne dafa dal nit ci biir réew mi fii ñëpp dañ ciy noppi déjà ma joxe benn exemple am na benn femme bu dëkk Cap Skirring je pense dañ doon def manifestation parce que amuñu eau potable manifestation yi ñu def benn manifestation boo xam ne je pense que c'était non autorisé bon tiré wuñu mais de toute façon médias yi joxe nañu information comme quoi que ni femme bi jël na bal ci bopp bal réel man gis naa ay vidéo yoo xam ne femme bi dafa tëdd deret bi fees foofu dell mais li ma gën a étonné mooy man vidéo boobu gisuma ko lu dul ci Facebook te pour la plupart du temps kii ay Seneweb ay genre yooyu ñoom ñoo koy publier man ci laa koy gisee gars yi gis ko di ko partager pourquoi George Floyd mi nga xam ne États-Unis la dëgg la sunu mbokk noir la ñoo bokk peau ça c'est vrai mais moom mi nga xam ne États-Unis la dëkk lan moo tax ba ko dara dalee da ngay gis des centaines de personnes dañ koy jël di ko dugal statut te bokkuñu ak moom dëkk bokkuñu ak moom làkk bokkuñu ak moom xeet bu ñu waxul ci waxu der bu ñuul kase nañ bokk ak moom waaw juste pour di rappeler waat ni lu ñu war a déplorer la loolu moom lu ñu war a déplorer la kenn dàqu loolu en fait mais lan moo tax tamit tey jii nii suñu doomu réew mën na am mu nekk suñu mbokku jullit suñu dëkk bi am na ay jullit am na ay chrétien ndaw soosu bu nekkul jullit chrétien la kon ça veut dire que suñu mbokk la même bu loolu lépp jàllee affaire de jullit affaire de chrétien suñu mbokk patriote suñu mbokk citoyen la sénégalaise la comme ñun ni ñu nekkee sénégalais lan moo tax ni ñu def George Floyd jël ay publication di ko partager di ko rendre hommage ak lépp lan moo tax defuñu ko ci ndaw soosu man c'est que man loolu moo ma jaaxal lan moo tax ñun sénégalais chaque fois on nous emporte dans le tas bi dañu ci yóbbu toujours dañuy xool à chaque di ko def te mu am des trucs plus pressants ici dans notre pays yoo xam ne ñun war nañ ko mën a lijjanti war nañ ko mën a toog wax war nañu toog xalaat ci mais duñ ko def dañuy xool li nga xam ne ñëpp publier nañ ko rek ñu jël ko publier déjà benn am na question yu bëri yu ñu war a poser parce que nous tous ñun ñii fi nekk ñëpp xam nañ ni état bi génne na bon mën naa ko waxee noonu parce que ñoom noonu nañ ko waxee 1000 milliards génne ci 69 milliards ne pour aide alimentaire la aide alimentaire yooyu bu fekkee am na kenn ku ci xam koo xam ne nii jot na kit du aide alimentaire boobu mu jot ko ba mu mat sëkk qu'il me le dise en commentaire ndax man personnellement man gisaguma ko te gisaguma koo xam ni xam na ko jot kit xam nga loolu question la boo xam ne dañ ci war a toog ñun ñëpp kenn ku ci nekk wax ci wala kenn ku ci nekk xalaat ci wala ñu am doxalin boo xam ni dañ ko ci am mais duñ ko def à chaque fois li ñuy bëgg mooy di lijjanti ay problème mu jàmbur alors que jàmbur yooyu ñu ñoo leen ëppale problème fukki junni yoon ma ñëwaat ci beneen exemple bu ñuy nekkee fii di lijjanti ay scandale sexuel ngeen excusez ma ci terme bi à chaque fois dañ fiy nekk naan di lijjanti ay scandale sexuel fan yëpp maa ngi dégg gars yi di wax ay le motif par ci le motif par là et pourtant am nañu ay scandale yoo xam ne ñoo ko gën a garaaw fukki junni yoon te gars yi duñ ci wax affaire ceeb bi wax naa ko léegi damay bàyyi mu jàll pétrole bi mi ngi fi dossier COUD mi ngi fi affaire de kii nu mu tudd licence de pêche yi mi ngi fi
yooyu yëpp nekk ay scandale yoo xam ne nii 2 jours nañ koy wax gars yi fàtte ko. man nag au fur et à mesure may gis yu mel nii damay dem ba jàpp ni sénégalais yi dañoo bëgg ñu nax leen parce que kuy yuut moo neex a jàngal tifli nañ waxante dëgg kuy yuut a neex a jàngal tifli du ñu xalaat lenn loo xam ne nii lu ñuy jëmale kanam la non mais à chaque fois lijjanti ay problème bu jàmbur te jàmbur yi ñu ñoo leen ëpp problème man déjà c'est ce qui me fait le plus mal da ngay gis koo xam ne nii tey par exemple mi ngi lijjanti benn pauvre boo xam ne ma nga nekk fële ci àll ba alors que ci buntu këram fii benn voisin mi ngi fii toog mën na am 1000 francs yu mu dépensé amu ko problème boo xam ne bu ne nii mu réglé wu mais jéemu koo réglé ni mu mën a réglé ak li mu bëgg a réglé mooy toog di wax te li muy wax yëpp waxu ko jëmale ko ci askanam daf koy wax jëmale ko ci ay problème bu jàmbur loolu bëggoon naa mu nekk man que mu nekk yéen que mu nekk keneen ak keneen ñun ñëpp ñu def ci taxaw seetlu parce que du comportement bu baax. États-Unis bokk na ci li ma leen nawloo man bokk na ci li ma leen nawloo ce sont des patriotes dañu bëgg seen réew gis nga tey par exemple doomu États-Unis bu dee woon fii Sénégal voilà je vous le rappelle am na je pense gars yu ñu rayoon fii nii Kaolack je pense Mohamed ak son père papa ji nañu rey je pense FBI moo fi wàcc si dama ko ci réseaux sociaux laa ko gis FBI moo fi wàcc si loolu moo woon ne ñoom seen doomi réew dañ leen a bëgg mais ñun en tant que sénégalais ñaata sénégalais nañ fi rey à l'extérieur ñaata yéen bu ngeen ko doon compter du ngeen ko gis naa benn étude sànq ñu koy wane 2000 je pense de 2014 à 2017 rey nañu 89 sénégalais à l'extérieur je pense 89 sénégalais à l'extérieur rien qu'en 2019 6 sénégalais rey nañu leen à l'extérieur peut-être sax am nañu ko xam ci ñi seetaan peut-être mais peut-être sax su ma ko waxuloon am na ñoo xam ne duñ ko xam parce que lijjantiwuñu ko loolu nag il faut ñu toog ci ñun ñëpp kenn ku ci ne def ci taxaw seetlu ñu xool suñu comportement ni mu mel au moins ñu jëm ko changer xool dañuy doxalee ñuy xool question yi ñu war a poser ñu koy poser di ko poser place yi ñu ko war a poser parce que xam nga ne femme boobu noonu ñu dóor bal ci bopp te mu dëkk Cap Skirring xamaguma nag ba xam dee na am deewul du ma ci sori peut-être ndax xaw ma ko mais femme boobu je pense que moom moo gën a mérité publication fukki junni yoon koo xam ne nekkul sunu réew je ne dis pas que ni George Floyd mérité wul publication mérité na ko de mais ku publier George Floyd benn yoon war ngaa mën a publier femme bi 2 fois ndax femme boobu sénégalaise la comme ñun ni ñu nekkee sénégalais kon nag encore une fois nañuy toog di xalaat ci mbir yi ñu war a xalaat te di wax it ci mbir yi ñu war a wax parce que scandale yi bëri na Sénégal fii scandale yi bëri na gis nga à chaque fois dañuy toog on a l'impression que ñun ci oligarchie nit ñi dund ñu ci démocratie on a cette impression parce que am na ñu bëri ñoo xam ni moomee wu ñu wax bu ñu waxee ñu jàpp ñi tëj fii peut-être et cetera am na ñu bëri ñoo xam ni moomee wu ñu wax dafay mel ni comme si ci oligarchie nit ñi dund c'est parce que loolu ñun ñoo ko yóbbee suñu bopp parce que li nga xam ne loolu lañu xam pour war ko def ne lii bu ñu ko defee suñu réew jëm kanam jéemuñu ko def li ñuy def mooy toog suñu coin yow tey par exemple su fekkee man sama dund neex na tey par exemple dund Babacar Correa neexul man dama naan sama nekk ci comme que man sama dund neex na rek moom bu dundam neexul affaire yi coolul quoi grawul man sama bopp laa gérer alors que affaire bi affaire patriotisme la li ñu war a prôner avant tout mooy que ñun ay patriotes lañu dañoo bëgg suñu réew bii di Sénégal que ñu nekk biir Sénégal que ñu nekk biti Sénégal dañu bëgg suñu réew Sénégal il faut que loolu ñu koy wane te ni ñu koy wanee nag suñu comportement te comportement bii nga xam ne ñun ñoo ko yor en commençant par moi du comportement bu baax pour wane loolu noonu doon na nag loo xam ne wax dëgg yàlla lu ma metti la Fallou Sène fii nañ ko reyee biir Sénégal gars yi 1 semaine 2 semaines lañ ko këjëk gars yi wax fii dugg fii génn fii après jeex na ñaata nit nañ fi rey fii Sénégal loo xam ne dañ leen di rey sans fin yow amul benn mucc du mujj fenn léegi loolu ñun lijjantiwuñu ko ñuy génn dañuy dem lijjanti ji ay problème mu jàmbur pour lan amul sens comme ni ma ko waxee woon ci début vidéo bi rek dafa mel ni comme si ñun dañoo préférer nit ñi duñu nax état bi du question dañoo gën a muus de
dañoo gën a xam peut-être yoon yi ñuy jaar nag ñun ñoo ko jéemut a xam parce que fii ngay gis nit koo xam ne nii day def vidéo am di ci wax di dénoncer yenn affaire mais même ci commentaire yi da ngay seetlu ay nit ñoo xam ni daf lay leer na ñii li ñuy wax ci commentaire yi c'est parce que xamuñu waa ji li mu wax lu mu doon te jéemuñu koo xam sax ñun li ñu intéressé mooy toog snap peut-être sañse bëgg nañ ko lool ñun sénégalais bëgg nañ sañse trop macha allah peut-être nag mën nañ ko waaye bëgg nañ ko sañse snap dugal vidéo wane li nga am jaay égoïste ngeen jégal ma nag bu fekkee dafa touché kii que ça puisse être ngeen jégal ma ci bu baax mais dafa bari ci ñun loolu dafa xam ne loolu dafa nekk loo xam ni suñu vie quotidienne la au fait chaque jour dañ koy dund chaque jour te yow mi nga xam ne yow yaa toog di jël sa yére yu bees di sol di jël xaalis di yàqate jaar fii dugg fee génn fee am na ku ne sa côté koo xam ni 100 francs bu mu jëndee mouchoir amu ko léegi lan moo tax ñun mënuñu di jàppalante suñu biir ñu bëggante suñu biir benn femme sama benn xarit bi ma koy fàttali ne ma am na ay nu mu tudd ay sénégalaises yoo xam ni dañ leen toroxal à l'extérieur parce que dañ fay dem di liggéey comme peut-être bon mbindaan en pensant mbindaan ni jox ñu leen benn respect jox ñu leen ko dañ fay liggéey comme bon mbindaan mais dañ leen di jàpp di leen toroxal à l'extérieur mais loolu même état bi doo dégg ñu wax ci pour la plupart du temps opposants yi ngay dégg ñu ciy wax te opposants yi déjà ñoom dañoo weex donc opposants yëpp ñoom dañoo weex donc ku ci wax am na lu ñu lay taxé kenn ku ci wax ku ne am na lu ñu lay taxé dañu weex donc état bi doo dégg sax mu wax ci lu mel noonu léegi ñàkk a wax boobu nga xam ni état bi waxu ko ci du seen faute ñoom de suñu faute la ñun parce que état bi ñun ñoo leen fi teg li ñu bëgg ñu def ko la ñu war a def li ñu bëgg ñu wax ko la ñu war a wax te dama ko daan wax tout le temps dinaa ko waxaat tey gis nga nii nga xam ne moom la ñuy dundee nii ñun buñ ci jugul ci lañ continuer di dund parce que sama genre gi ñoo fi nekk di def vidéo mënuñu dara lu dul wax man maa ngi nii wax rek laa mën mënuma leneen moo tax moom laay def aw ma doole boo xam ne damay fajee aw ma ko aw ma alal boo xam ne dama koy fajee mukk te bari naa ci ay morom nag ñun ñëpp Sénégal lañu dëkk on se connaît bari naa ci ay morom mais ñi nga xam ne ñoo am doole buñ ko fajee wala ñoo am alal buñ ko fajee mais ñoom ñoo la jiite moo tax à chaque fois dama naan ci oligarchie nañ nekkuñ ci démocratie parce que dafa am benn élite boo xam ni moom mooy jiite peuple bi état d'urgence bii nga xam ne moom la ñu décrété nii Macky Sall da koo décrété rek mais peut-être état d'urgence boobu moom mos a nekk ñaata yoon la fi Macky Sall jël dogal ne dafa bëgg a dogal dara par exemple sénégalais opposé wu ci loolu te teewul daf koy dogal bu fekkee xam ngeen nombre bi wax leen ma ko du ngeen ko mën a jàpp ñaata yoon damay def lii sénégalais yëpp opposé wu ci gars yi génn ñiy génn ci télé wax ñiy génn ci rajo yi wax kenn ku ci nekk génn wax te du tee moom loolu mu wax ni moom lay def par la force parce que amul benn force boo xam ne moom moo fi nekk di ko contrer amu fi tey ma joxe benn exemple lu benn Idrissa Seck génnoon wax daan ne dañoo war a génn ci télé bi tey par exemple nangam ak nangam parce que lii du yoon am nañ droit marche bu fekkee ci kii nañ nekk ci démocratie nañ nekk ça on le sait tous bu fekkee ci démocratie nañ ne ñun ñëpp am nañ droit marche mais tey bu waxee loolu benn waaye mooy toog fee daal di Idrissa Seck génnewul doom génnewul jabar après man mu bëgg maa génne Idrissa Seck génnewu la yow yaa war a génne sa bopp parce que moom li muy kaasul ko boppam tey par exemple boo moytuwul moom am na këram am na dundam tey boo moytuwul bu ñu tëjoon dëkk bi 1 an ou 2 ans moom fi mu toog dina lekk dina naan li mu bëgg ay besoin yam yëpp dina ko faj mais benn baadoola bu mel ni man bu ñu tëjee 1 mois ñu faatu 1 mois bu ñu ko tëjee ñu faatu te déjà kit alimentaire yaa ngi nii kenn jotu ci léegi yow nga ni kooku daf lay bëgg a génne yow ba pare téye këram jabaram ak doomam moom génnewu la de li muy def noonu réveil de conscience sa bopp bi lay bëgg a yee liy nelaw ci yow pour nga xam lan mooy yoon pour nga def ko dëkk yi fi avancé yépp que mu nekk ci Afrique que mu nekk Europe que mu nekk Asie que mu nekk Amérique dafa am fu ñu jaar ba tax ñu avancé loolu il faut ñu xam ko dès maintenant ñu xam ko léegi dafa am fu ñu jaar ba tax ñu avancé foofu ñu jaar nag peut-être yàlla bu ñu fa yàlla yóbbu quoi en fait yàlla bu ñu fa yàlla yóbbu waaw mais bu fekkee comportement bii ñu yor ñun ñu ngi koy continuer di yor du ñu bouger mètre fii ñu nekk nii fi ñu toll nii
fi la ñuy continuer waxuma ko parce que waxu soxor la mais constat bu ma def la keroog maa ngi seetaan benn direct Mollah Morgun mi ngi ko ciy wax constat boo xam ne la dama ko def du ñu bouger mètre parce que déjà juste pour commencer matt di ëff moom moo bari Sénégal matt di ëff da ngay gis nit koo xam ne nii day toog nii sa wet yéen ñaar ngeen waxtaan nice xoolal tu penses que vous êtes des amis mais boo ko wanee ginnaaw yàq na la yoonam nekkul ci leneen yi da nga koy won ginnaaw mu yàq la bu ngeen toogee après mu commencé matt di ëff genre yu mel noonu ñoo fi bari da ngay gis nit koo xam ne yow sa propre sang lay doon day doon sénégalais man sénégalais bu ci nekk dama ko considérer comme sama frère de sang da nga fi gis koo xam ne sa moroom sénégalais lay doon mais doo ko bëgg day am dara peut-être yéenewoo ko lu mu am yaa ngi ko ciy waxal dara lu bon ci suuf wala mi ngi def dara maanaam audace bu mu am ba jug di def loolu yow yéenewoo ko yaa ngi koy waxal leneen lu bon loolu parenthèse la juste pour wax leen li nga xam ni moom moo nekk suñuy comportement pour ñu mën ko changer waaw de grâce nag ngeen dimbali ñu ci loolu quoi waaw wax dëgg yàlla bëggoon naa am intervenant bu fekkoon am na ñoo xam ne nekk nañ fi pour bëgg a intervenir man wax dëgg yàlla bëgg naa ñu intervenir bu fekkee am na lu ñu wax ko parce que man affaire bi dafa nekk loo xam ne nii lu ma metti la ça me fait mal au cœur waaw ça m'a fait mal au cœur surtout ci affaire femme bi nga xam ni moom nañu rey Cap Skirring man loolu moom moo gën a métteeti maa ngi wax rey sax bi ñu dóor balu bopp je pense loolu moom gën a métteeti le fait que ñu nekk à tout le temps di partager ay Floyd di partager Floyd mais am nañu leneen loo xam ne ñun moom nañu war a mën a def am nañu leneen loo xam ne moom nañu war a mën a def partager ñi nga xam ni moom nañuy rey suñu biir dëkk bii te di leen rey ci loo xam ni du yoon dafa bari luñ ci war a wax déjà question bu njëkk bi ñu war a poser Correa maa ngi lay dugal léegi question bu njëkk bi ñu war a poser mooy à chaque fois lan moo tax ñuy dramatiser ci Covid-19 bi déjà ça c'est un fait parce que da nga gis affaire yi dañ koy dramatiser ba yow mi nga xam ne yow yaay sénégalais lambda bi yow doo comprendre ba xam Covid-19 bi dëgg la wala du dëgg parce que ñii dañuy génn wax lii ñii génn wax lee te Sénégal moom yàlla moo ñu bindee nee na ngeen jéggal ma encore une fois ñun en commençant par moi ñi ci yaru bariwul ñi ci am bariwul te it ñi ci xam bariwul et pourtant ñun dañu foog nag ñun dañoo xam gis nga lépp lu génn kenn ku ci nekk defoon expert la da ngay gis docteur bu génn wax li muy wax teg ko benn citoyen lambda boo xam ne day mel ne man amul sax certificat génn ne non docteur bi lu mu wax du dëgg naa dugg na fi génn na fee ñu jël affaire du Covid-19 bi dramatiser ba ñun suñu bopp ñun mënaguñoo xam ñun kaa yi ñuy wax ci Sénégal dëgg la wala du dëgg léegi loolu noonu lan moo ko waral lan moo tax ñun mënuñu toog di xalaat ci ay mbir te ñu koy def ensemble ñu boole suñu xool yi quoi ñun au fait ñu boole suñu xool yi bëggante waaw chevaltu bi ci comportement sénégalais laa doon wax parce que déjà pour commencer dama doon wax ci George Floyd le fait que ñu publier ay photos un peu partout pour li ko policier bi rayee du lu ñuy déplorer c'est quelque chose de bien mais parallèlement ici au Sénégal ñu ngi fitnaal ay nit ñoo xam ni man gisuma ko ci benn publication man loolu moom njëkk a metti loolu moom njëkk a metti waaw gisuma ko ci benn publication gars yi publié wuñu kenn ku ci nekk day toog fu mu toog man Facebook laa ko gisee bu ma ko gisee Facebook dafa metti te affaire du George Floyd bi dama ko gis statut bu ma ko gisee statut laa dem Facebook recherché ko doo ko xam nu mu demee mais affaire femme bi ñu dóor bal après laa dem recherché ko gis ni dañ doon marche boo xam ne gars yi autorisé wuñu ko ñu tiire ko bal rayal ci bopp je pense que Sénéweb laa ko liiree xaw ma Sénégo côté yooyu benn la waaw loolu moom moo nekkoon débat bi léegi nag saa waay man bëggoon naa wax dëgg yàlla ñu def taxaw seetlu ci mbir yi waaw nañ def taxaw seetlu ci mbir yi bu baax a baax kenn ku ci nekk xam nu muy kiyee nu muy xalaatee Correa bu fekkee yaa ngi fi defal demande ma dugal la parce que gisaguma sa demande quoi moom moo tax bu fekkee yaa ngi fi rek defal demande ma dugal la Correa
non c'est vrai bébéto sénégalais ñun ñoo mel noonu ñun dañu foog ni ñun lépp nañu xam moo tax sujet bu ñu indil bu nekk kenn ku ci nekk dina jéem a indi xelu boppam di kalangaatu lu nekk nga wax ko waaw di nga kalangaatu lu nekk nga wax ko dugg fii génn fee mooy loolu waaw moo tax vraiment metti na ma trop quoi te man wax dëgg yàlla bëggoon naa sénégalais kenn ku ci nekk nga wasu ci àq quoi nga wasu ci àq parce que suñu comportement baaxul ma commencé ko ci man suñu comportement baaxul li ñuy comporté wu baaxul moo tax à chaque fois état bi day mel ni ku ñuy defalal ay ndëgg sërëx ñu ciy dëgg waaw parce que lu mu fi wax ni da koo bëgg a def rek daf koy def te du am représailles du am dara du mujj fenn ñoom seen yoon nekku ci quoi ñoom coolul waaw coolul du mujj fenn Korea xaar ma jëm la dugal baay bu fekkee mën na marché mën naa couper direct bi ma def beneen direct baay ma mën la dugal parce que instant bi Ibrahima Ñangaane laay gis ak cheval bi xaaral ma couper direct bi Korea defaat beneen direct comme ça ma mën la dugalaale quoi en fait